كي مو يسني بلا كي ما قد جبت سن شيخ مكي من شيخ عبد الخالق في قلوب النصارى يا قلبي رقم جزر سن شيخ مو يا سن شيخ ما قد سن بلا كي من شيخ مودر بشير نيو نيو تيول تيول سن نون تا بيغوني كان وايل القرا رجال يلا تما فوق سن مي دم بلا تي تي ديغال شيخ مودر متخال نا برو ماغل غي نيو نون سن شيخ مكي شيخ عبد الله لا تما نبداني اميد ديغنت شيخ عبد الله اك شيخ عبد الخالق اديما غاول بن بيستو برو ماغل غي نيو نون مي نون ني دي نانا رقم mune pena ñun ñep ñu déggu señu sraasi yow ma tawshiatan biha un la shimma tan law ishana awaitani bismillahir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah was salatu was salam ala rasulillah wa ala khadimihi alayhi bi alihi ashabihi wa khulafaihi wa abnaihi wa dhurriyyatihi azka as-salawati wa anna taslim على إن الدين عند الله الإسلام قال فإن حاجوا فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقال تعالى ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين هذا يدل على أن الإسلام ليست كلمة وليس اسما وإنما هو تصرفات وفعل وأفعال تحركات هو تفويض الأمر والأمور كلها إلى الله تبارك وتعالى وهذا ما أعده الشيخ أحمد بمبا حيث يقول أو بعبارة أخرى نستطيع أن نقول أن الشعار المريد هو الإسلام أي أن يسلم وجهه لله تبارك وتعالى وعينما وحينما أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم وفدا إلى النجاشي وإلى كسرى في رسالته لم يدعوهم إلى الدخول في الإسلام لم يقل يا كسرى ادخل في الإسلام وإنما قال لكل واحد منهم أسلم تسلم أسلم تسلم كن دفع عملو متخم سرين با بمو دلو سي نجبل جبل موم دفع منتنك بون دفعني الإسلام إن الدين عند الله الإسلام نيو دين يالا الإسلام لو تدو دفعني ولا دفعني دين فيالا موين جوحك سبب na indallah moy nga jox ko sabab way newuñu moy lu tuddu l'islam te li la koy xamal moy lay bi fim jeexé moy fa in hajuka su fekk yaangi wax te xamuñu liñ wax yow yow muhammad wa qul lil ladhina utul kitaba wal ummiina nalin aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw lolou newul hal dakhalu fil islam bu ñu neé ci seen diiné té fekk diiné jojé da and ak ñu jox seen bop yalla loolu la waxon ibrahima loolu la waxon ñeko jikkon loolu la wax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam señ touba yi bi amé né loolu dafa mënta ñak motax ash-shirku 'inda cheikh ahmadou bamba du wutal yalla loolu dafa koy wax xam nga li nga né li nga japp né moromum yalla la ba loolu amugut mënta maromante ak yalla bam démé ba nekatu tit nekatul di maromante ak yalla motax woutal yalla marom mom dafa def waye ash-shirku moy li nga mom nga am lo ci déssé bañ ko jox yalla té lolu lu jafé la motax señ touba mom wax né da ngay jébul jox sa bop yalla bam ko défé mom ba dessé le tout bopam dara nak la ko yalla joxo jox ba nga xamné dessu né yalla dess lu tout wayé jox nako ba jox ko lo xamné musuko jox ken xam nga dafa wax né illa yaqadallahu ma lam yakun wa la yakun abadan limumkini jubli ci bopam neti li ahmad al-mukhtari ma lam yakun
ولا يكون ابدا لممكن صلى الله نياري نياري مو صلى الله عليه وسلم نيوكو بوك خم نين لولو لوم سي جوبلو الا يقاد الله ما لم يكن ولا يكون موي با دين سوسو با فين تولو كتودو خادم الرسول مستام لولو لا جوبلو سي بوبام صلى الله عليه وسلم ميمنيت لامد المختار ما لم يكن ولا يكون موي بن يونن موسى ام خادم بو ملني سيغ توبا ام كن مست نيك خادم ديك سيغ توبا كون لولو تا كن دوكو دوناندي تام ولا كون بو بوبا داغا جيلات دنكو روي صلى الله عليه وسلم تام مروم يوننتي كن كو سي ام اب خادم اموت بو ملني سيغ توبا موتا سيغ توبا امنا لو كن مست ام te ken duko amati muy don gim don khadimur rasuli sallallahu alaihi wasallam am lo xane ken musuko am te ken dotuko am moy khadim bu melni seigne touba seigne touba nak talibey ñom dañ koy dundu wax nañ ko sang talibey bu nek namuy lijeenté bopam namuy laqarté namuy demé namuy diké lolou lepp laaju ci kenn xalat ma ngay dox waye li nga xamné nak duñ ko doyul mukk té duñ ca mandi mukk té duñ ca reg mukk moy Seigne Touba lolou nak dal di nek lo xamné kon fofa ngay xamé né xéti nañ défaru nañ té dootu ñu yaqku la ca dess itam moy qasaidi niko talibé yi bëggé kenn ku nek wut nga sa dogub khasside bo xamné déglu wo ci sëb sëriñ té khasside yi ñoy doomi Seigne Touba sunu bay yi ñu meññ ñun ñi ku ci nek xam nañ né Seigne Touba moy sa wajur waye xam nañ nak sa wajur wu jigen khasside yi Seigne Touba yi seen nday di seen bay Seigne Touba moy seen nday di seen bay ñotax ñu nek doomi Seigne Touba khasside yi bu fekkone ne ken jangatuko ken bindatuko ken dencetuko yit khasside gu ne bako Seigne Touba defé def ko yegal mu dem ba aras and ak malaika yi di sabba nga xamne loola mom ma ngay jëf lam wara jëf yi dañuy jagn liñ wara jagn yi di ñoddi yi ñu wara ñoddi yi di teral kep ku gem Seigne Touba te diko teral nga xamne moy seenu blegge zintu qasaida taduru bayna al arsh wal kursi nga xamne seen legge moy tamhul mayna maynu di fofu rek la jëm fofu la jëm bu ko fofu faré motax yi ngeen di gis yépp lu yëngu réré di lu soso gannaaw serigne bi du muju fen ndax al maynu la maynu moy lo xamne xela ko rabb bam jup fi mom mo ndi ko tek bokku te kadibu maynu day nuru lu yanu mana te jëmut fen lolou nak daf ni daldi won yu bare bare yo xamne serigne bi lañu yoon li nga don wax sang borom bis bi nak mom man dem ci dul mat séré ndax fi mako tek momit ñu bari xam nañ ne buñ ko sañona wax day melni matut séré ci man ndax fa ma tek waye nak ki manuk Seigne Touba mom disuko meuna ñak waxtane ndax sunu borom bu amutone len sakut len bi mom dong koy kenn ko koy xam ba diko yemba nga diko jamu dom Seigne Touba it limu def lolu ci lañ koy meuna xame domam yi kenn ko ci xane suul khatimati dal na la amut suul khatimati nak waxuma ci jikko lolou mom wala yasu billah waye kenn ku ci nek da nga and ak sam xel and ak sa sago fato waxtu nek ci li ngay nek bu wujiwat Seigne Touba
ñako gis ñako mëna dox ñako mëna wax nago té lolu lu jafé la da da wax né adina ji ku fi yag ke la gëmon day mujj di la yërem motax yag fi mutuko waye mom day lim dundu ken fogu ko mom Seigne Touba ndax di jenn jëm wër say non yiñ xam ak yiñ xamut mu dundu juroom ñaar fukki at ak lu top sallallahu alayhi wasallam juroom ben fukki ak lu top la dundon am yi domam yi gudd nañuy fan te dara dalu ci ken mucc nañ ci seen ro mucc ci seenu yaram mucc ci seeni xol lolu yoyu dafa mata xam kon nak Seigne Touba mom waccina djogu fi nak yeen ñi Seigne Touba ngi ci yeen ndax loolu la ci djublu waja'na dhurriyyatahu humul baqina baqa'u bobu mi wax moy nek fi ba nga xane dara du meuna ñacc gannaaw Seigne Touba de sa gisoon jëm mu bayyi fi mbind bayyi fi ay wax bayyi fi ay jeexi bayyi fi ay yere nga xane kenn na tebli wut amuk Seigne Touba té lolou lu jafé la luñ mëna woné lo xamné dañuy xamné li mom mi ngi ni lolou nit Seigne Touba am nako bisam yek yëngu yi yépp itam lépp dafa jëm ci mom rek mawadi' yek mamarrat yek manazil yek duyor yi mashakir yi masajid yi yoy yépp moy ay birabam fum rombu nga deg ñu ne fi da fay julli won ila mawadi'i yaqulu Allah asrar la ilaha illa Allah fum rombu ba fa dara fum sax nak lola far fa sax lolu lu ki manu la motax nanu sante bu baax te li nu bokku nak mu xam ko tay bayyi ko xel ndax bayyi xel at taqwa bobu ñuy wax firiwul ragal yalla ragal ñi ngi koy def lo xane lori kesse la lolou dañ koy ragal budé ndariñul kesse dañ koy xemem budé lu yor lor ak ndariñ dañ koy watandiku at taqwa moy watandiku yalla ak bayyi ko xel waman yahsha Allah wa yattaqihi kon du khashiyatu ak taqwa mo lay xamal ne taqwa du ragal ndax wa may yakhsha Allah la jek wax wa yattaqi fa ulaika humul faizun non nak ni def Seigne Touba moy bayiko xel ko xane lo am moma lo xam moma no mel nona moma fuñ la tek moma yoyu nak nu diko jariño ca fam nu noppale te fa yeen ba dikke nak nu daw ko du ngor ci non lolou du ngor ci non buñ ko faté nan koy bayyi xel da dekk ak non di fanan ak non di yendo ak non woor ne yalla ni takut takaliko wut ak non su nekké ci luddul lam don nak waxuma ci jaamu yalla lolou ku nek ni ngoy defé waye li mu fi bayyi ten war ko sam ndax mom ak may la yor Seigne Touba dafa yor ak may yor ab sañ ak may moy fadlullah ñu bari dañ ko am sañ nak jamono ji ne kenn la ko ci yalla jox wa anna al-fadl bi yadillah yutihi man yasha wa ay wallahu yahtass ikhtisas la bi rahmatihi man yasha kenn ko yor mayam yoyu nak ak sañam yoyu nak mom la liggey ba mom ko teyiko diko jaaye ab yaraki teggin ak talibi ak nangu kiliftef te su boba nak day yok rek dootu wañu ko te kenn dula ko meuna xagn yalla nanu dimbali ndax dimbala ma am solo yalla nanu dimbali no dalé ci mom yam ci mom yalla bono am lum nu joxut amin yalla na yeur sun xol yi lum seen mu necca mu faxas ko neko ci biti ba lolo genn mu dugg mom te bu duggé yalla na dekk te bu mu gennati wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh